خليفة كل في كل خليفة yow yaay borom خليفة خليفة ما بين السماء والأرض باي jamono beneen خليفة sa jamono amul beneen خليفة maam خليفة ku dee yow yaay borom leeri maam خليفة Sidi Abubakar daan أخلف بين المشرق والمغرب بيسي دان أي ما يعرف راسك دان بنكو بيسو دان باب كرسي فايسينك سالو دان أيوة يمنين يدوني دان بيعد النودوزي دان بيات النفوتي دان بيع يرخي لافدي دان واخلد بكم بين بات بين مام خليفة خار يالله مبجور مام خليفة برني كنت قالي ودان كثير جر أمي دوغل دان أمي سنسل تديني دان بابكر وجيتو جوتو جدان لكو جيتلني والفين دان بابكر وجالي يبالي دان وجالي ما يبالي دان وجالي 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 يبالي دان لك كوثر جناني جهدان بيسي بناني وكالينو دان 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 قال يندوم صخني دان ñun bu nu sàggan ci Babacar daan قال ين ومالكي دان Sénégal bu nu sàggan ci Babacar daan كسي كان بكسي بابكر في تسول جكاو Babacar Si jël yaay borom leeri Maam Khalifa Babacar Si jël وإنني قد كنت من أهل النار askani bi Yàlla naari إسناني 40 طول ذاك الهدى umrati رمتل مدد رمتل إذا رمتل مدد رمتل إذا خليفة ay yaay borom leeri Maam Khalifa borom leer waaw ñi nam baax yaay seen waaw Khalifa borom leeri sallallahu alayhi wa sallam oustaz wax na ko sànq
lu yàlla bind ngir yonent bee tax mu bind waaye moom jëmmi boppam yonent bi la bind pour boppam. yonent boobu tamit oustaz wax na ko sànq ki la bëgg a ràmm mu dem fa nga xam ni boo fa duggee musiba am mu taxaw fa ak ni yàlla amee kersa ci moom loolu mooy kenn du dugg safara bu ñu góorgóorloo te itam yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam lii oustaz doon nettali seen maam Seydi Hadj Malick ni ko maam Cheikh Abdul Qadir Jilani moo ko wax lu loolu nga waxoon sànq noonu la Seydi Hadj Malick waxee tamit wa shafi'u fiina fi liqaati wa kulluna siwa alxibbi mawsuufun bi ru'bin wa rahbati yawmal qiyaam ku ne dina tal boppam te yàlla wax na ko sax ci alquran ñu wattu yawmun laa bay'un fiihi wala xullatun wala shafaatun wal kaafiruuna humu yàlla nee na bis a ngi ñëw boo xamante ni diil amatul diil nee na wala shafaatun wala yawmun laa bay'un fiihi wala xullatun associé amatul xarit amatul wala xullatun wala shafaa sëriñ boppam lay dal sëriñ dootul am yow laa jox sama bopp dootu fa am parce que kooku bëgg ëllëg mu ràmm la kooku boppam lay dal kenn rek moo fay nekk koo xamante ni ñëpp dañuy meloo ci ba mu des moom muy yonent bi sëriñ bi jàngale si Hadj Mal nee na bu boobaa lim comme ni mu ko waxee bëgg a julli ñu ne ko julli jeex na foofu léegi acte jeex na fa du l'importance wu maam rawaan ngom bi ma doon wax sànq ci banque bi da doon wane foofu ndekete am na fooy toll acte day passé te loo deful woon doo ko fa fekk waaye jamono jooju tamit loo def lu mu tuuti tuuti yàlla du la ko nëbbal da koy wane ca jamono jooju dama na amila saalihan yu sur responsable waaye fa man yaamal misqaala daratin xayran wa man yaamal misqaala daratin charran kon ku yebbu góorgóorlu ba sa compte ba ni daj doone wéy man foo ko waxee rek musiba am na kon yonent boobu ñëw taxawaayu ràmmu xeetam xam ngeen lu ko waral xeetam lay tiitaroo wala boobu bokk na ci li muy tiitaroo xeetam moo tax mu ni jëlante leen takkante leen yokkal ma sama xeet parce que bokk na ci ëllëg la may tiitaroo sama xeet yal nañu ko yàlla fayal yal nañu ko yàlla ruse yal nañu yàlla xool ci jëmmam bi ñu jéggal suñu bàkkaat yépp ci barke sallallahu alayhi wa sallam ak ñooñam ak saxaabam ak képp koo xam ne yaa ngi topp sunnam sànq tamit wax nga ci wàllu xubbu Seydi Hadj Malick tontu na ci wa laysa lii alqaaka yaa si wal mahabbati wala Alaaji Malick ñi mu respecté julli ji ba ku doon càmbar jullitam ñun tey bu jullitam baaxul bu julleem baaxul Alaaji Malick julli keneen du fi baax kooram bu baaxul kooru keneen du fi baax ndax ñi mu ragale woon yàlla ak ñi mu bàyyee woon xel yàlla ci maandute nee na yàlla ëllëg du ma la présenté julli du ma la présenté koor du ma la fa donte loolu wareef la woon ci ñu te di nga ko càmbar li ma lay tinoo di la ko présenté comme dossier nga xam ne recommandation lay doon pour ñu mën a mucc mooy sopp bi ma sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax seen maam Mansour ni am na nu ko waxee ne xussisa kulla mahabbati foofu nga xamee ni cofeel dafa am doole oustaz julli mun nañ ko càmbar mu am ñaawteef ñu yàlla lay neex mu baal laa mu bañ laa baal koor noonu aj màkka noonu parce que yëpp am na léegi ay défaut léegi ñu bari dañuy tukki màkka mais aju ñu màkk la la ko yàqal nag mooy dem ba ca kaaba ga di vidéo fàtte sa farata te loolu bokkul ca farata ba wala nga pare war a jaamu yàlla ba diggante ñiy def umra ak aj bu aj bi jeexee sa umra nga war faa taxaw diggante ba am na ñoo xam ne ñiy def tamatoo daanaka yàkkamti nañu summi seen yére ba dugg ci marché bi kay
kon am na ñuy dem tukki mais aju ñu màkk dañuy dem màkk mais aju ñu màkk bu dee julli tamit da ngay gis koo xamante ne da doon xaar benn rendez-vous ak li Alaaji Malik bind ci adabul masjid ku mel ni oustaz wala man di xaar benn rendez-vous wala benn chèque bu ñu la waroon jox fu téléphone bi sonné nga dindi te dal ak tekkaaral ak yemoo farata la ci julli bu ca manqué mooy julli ga yàqul soo ko toppee yooyu yëpp noonu la mais usda kulla mahabbatin kon noo soppee yonent bi yàlla day accepté foofu amul càmbar dafa mel ni xam nga shawq am na ashqu am na xubbu am na mais yooyu dëgëri nitu yàlla yi ak mandikat bi ngay wax sax li koy taxam mucc ëllëg ci suñu borom amaana xool ba buñ ko xaree mu am tuuti cofeelu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam foofu nag oustaz laaj na nee na ndax mat nañu taalibe ñun ñëpp ko moom nag question boobu man nag dafa am lu may laaj man tamit ci xamru bi mu wax mandi bu leen defee ni sàngara rek ay mandiloo de jëf ju bon day mandiloo topp deru nit di ci wax bay tàmm ko mandi moom mandee yam mandi mooy lépp loo xam ni tàmm nga ko ba sax xel mokk ci te fu mu ñëwee ay jéyi la lay defal ak wax lu dul dëgg te am na ko xam ni dafa tàmm fenn tàmm ba mu nekk sàngara ci kanam comme sàngara te Pape Sëñ Mbaye dafay wax lu am solo gis nga bu dee carte bi li tax ñu war ko moytu mooy gis nga ki koy lekk la mu ko jënde lekk ko la mu ko jënde xaalis ba mu ko jënde lewul la mu jënd lekk ko mu jaxasoo ci dereetam mu jaxasoo soxnaam ñu jur doom da lay topp yooyu yëpp mën nañ ko joxe exemple ci yoo xam ne mun ngeen ko gëm parce que wa fi anfusikum afalaa tubsiruun afalaa tubsiruun boobu wa fi anfusikum bu leen ko jàppe seen jëmmu kese mais seen environnement bi dafa bokk ci yow lépp luy facteur influent boo xamante ni day jokk wala muy yokk wala muy wàññi ci sa dund rek ci wa fi anfusikum la bokk alhamdulilahi rabbil alamina yal nañu yàlla dooli sutura oustaz yan jàng nañu bu baax a baax de waaw parce que way bindkat bi moo nit day dox doxinu jamonoom su la yàlla tànnee ci biir jamono ba nag nga yor micro war a wax te ngay wax moomoo ko te da nga ko war a nettali na ko wàlla nette nee na def ko mu dëppoog sa doxinu jamono wax naa ko démb suñu benn mbokku taali bi ma ne ko suñu jàng Laxdari buñ ko jàngale bu leen jàngale bi ñu jàng ci daara je xale yi ku leen tim ni naan suufu sieñ duñu xam lan mooy loolu de ñàmbal ak mbaalaa mbaal yooyu yëpp duñu ko xam de ah waaye da ngay seet lan la ñuy expliquer ba ñu comprendre mooy lan ay fer mbott ana mbott ak i fer lu lëg moo tax oustaz jàngale nga alhamdulilahi rabbil alamin yàlla fay la ñu la ciy gërëm bu baax a baax a baax mbokk yi lii la yàlla bëgg si ñun wa'tasimu bi hablillahi jami'an rek lañu fi dundal suñu àndee dañoo war a ànd suñu àndul dañoo war a ànd suñu waxantee lu baax dañ koo war a def te mu sincère suñu waxantewul lu baax dañoo war a waxante lu baax kon nañu fexe ba yar làmmiñ yi muy génne lu rafet nopp yi di déglu lu rafet bët yi di tegu ci lu rafet li muy wax nii xam naa dafa jël suus ak yooyu mais am na leen gën a garaaw kaa la kaa xam nga ko kañ sëriñ bi waaw yëddu nit génne ko xam nga li xew kaa gën a garaaw xanaa xamoo leen ni léegi xanaa xamoo li oustaz wax c'est personnel oustaz li mu wax c'est personnel donte yàlla cité na ko ci mbooloo la ko doon cité pour wane caay-caay gi ci nekk ak li ci laxasu yëpp mais kaa xam nga lan la kaa yow dëmm bi ci koñ bi yéen a yem te buñ ko fi traité nga yuuxu tam na ma dëmm yóbbu ko police wala tribunal waa tribunal jël ci et pourtant yàllaa ko wax saa yoo xëyee ci deru nit ñi ngi mel ni yaa ngi tëral nit ki di ko lekk ay yuhibba ahadukum an yakula lahma axi mayitan yàlla tontu ñu mukk fa karihtumu kuñ ci tam dëmm nga dem yóbbu nit ci police et pourtant ñun ñëpp ñun suñu bëri dañu dëmm de ñun nii bëri na suñu biir dëmm de topp ci deru nit di wax dama leeralal leen lu sew jëw nekkul li nga wax ci nit ki amul déedéet du sos li nekk dëgg ci nit ki nga wax ko te fekkewu ko loolu mooy jëw sama yére dafa tàq
ngeen bàyyi ba ma dem ngeen koy wax sama ginnaaw fekkewu ma ko yéen a ngi may jëw maanaam yéen a ngi may lekk. fen mooy fekk information bu dëggu déplacé wu ñu la ko nga fekk nga déplacé ko loolu mooy fen te joxuñu la ci digg su fekkee nag la nga wax dëgguwul da ngaa sos moo gën a garaaw lëg cas bi war nga koo traité moom tamit cas waaw moom la def même tiktokeur yi cas influenceurs yi cas journal yi cas ba ci koñ yi cas xaw yi sutura jàmbur te pourtant yàlla tere nañu ko zaharal fasaadu bi ma lu ko waral parce que ñun alxuraan rek la ñuy dundee waa nekk munoo wootewu loo niroowul lu dëgg tey ku fi ñëwoon tey ni man la maam Ousmane doomu sëñ Mbaye Mansour waa kër Mbaye Fall xamoon ni xam ni du yow nu ñuy def fu du sa ndig léegi léegi kon lu tax ngeen bëgg a tuddewoo seen bopp jullit ba pare doo leen jëfe li jullit wax nañ ci bàyyi xel li fi doon leer yépp mag ñi dimbali nañu ci nañ ko waroon ànd yépp ànd nañ ko ñun njaboot bi yàlla dimbali nag defal ñu chance ñu bokk ci wallahi am na ñu bëgg a bokk kër Seydi Hadji Malick mënuñoo dugg am na ñoo xamante ni bëgg nañu jël tariqa cheikh mënuñu ko parce que c'est pas n'importe qui moo koy jël c'est pas n'importe qui mooy ñëw dugg kër Seydi Hadji Malick ñoom dañoo ñàkk ba nga xamante ni boo ci nekkee sax yaay yàqu moo tax góor gi nee na moytu leen xadara bi parce que waxe fi ba yàqu moo gën a yomb wax fi ba yàq li mu wax tam lu am solo la taalibe yu alko yu bari looloo leen arab lu tudd bi nag xalaat bi astaghfirullah mimma jaala fii min az-zunubi kon maam doom ñuy jàngal nekkate am na looy xalaat kenn yëgul yow ak yàlla rek yàlla fudd ci sa dégg ñëpp di posé wu question waaw moom lu ko dal nanga moom du wax dafa noppi dafa fekk am na loo seq ak suñu borom moo tax suñu borom daal ni wa in tubdu maa fi anfusikum aw tuxsuhu yuhasibukum bihi lu fële de fii la koy tàmbalee moo tax nañ ko moytu te nekk taalibe rek taalibe du sujji taalibe du jël décision taalibe dafay topp ab taalibu mooy ku bàyyi léppam am fu mu yaakaar dem di fa uti buy uti foog ñu formé la buy uti foog ngay déglu buy uti foog nga xaar ñu sédd la mais léeg-léeg taalibe da ngay gis ko xam ne dafay séddu te nu ko neex lay séddoo kër gi nag du kenn lañ naan bàyyi la jàppal këru yàlla la segat yàlla fi nekk 14 siècle benn yoon la wax waxul kenn jàppal waxul kenn bàyyi def ne daal li mu wax leer na boo liggéey sëriñ bi ku ñëw loo indi yaa ko indaale sa ëmb daal sa ëmb la segam yàllaa wax loolu ba pare nga ni li ñu nekk yàllaa ko moom moo tax kër gi kenn du wax kenn bàyyil kenn du wax jàppal yaay góorgóorlu rek du dëgg nekk mag mu dul fecc yàlla naa dee ci biir géew rek du dëgg kon yàlla na yàlla dolli sutura lu ñu def nag lu dul gërëm suñu sang yu baax yi donte sax nuyu woon nga leen ci nuyoo bu sell bu mate jox leen ñoom ñëpp seen cër waaye lu neex du doy du dëgg soxna si léeg-léeg mu togg loo xam ne danga naan ko desu la loo xalaat pour mu dolli la waaw kay dolli googu nag man laay def nuyu Cheikh Youssouf delluwaat ko cëram tatagal ko di turu Ahmed ñaanal ko yàlla li mu def rëy na ba mu ñëwee ba léegi jógul kon am na lu mu xam fii am na lu mu fi yëg am na lu mu fi yaakaar ñu nuyu Serigne Cheikh jox ko cëru maamam ñuy Serigne Medoune yal na yàlla teral ko ci leer alxuraan ñu ngi koy teral sax waaye yal na yokk yal na yokk bul am dara looy ragal Serigne ñun tam noonu nga ñu soppe noonu lañu la soppe ni nga ñu bëggee noonu lañu la bëggee yal na yàlla doolu la sutura damay conseiller Serigne soxna si rek la sama xarit ba waxoon waaw ko mel ni yow jàng alxuraan rek
waaye yor soxna su weex a weex soo xamante ni une heure rek mu yëkkati rek bàcc ci suuf toog ci kawam bu ko defee bu ko soxna su defee mu ne ko yaa ngi door alxuraan de alxuraan ngay yëg de alxuraan soo amul jàpp doo ko laal tabarakallah waaye yàlla na yàlla dooli sutura di gërëm bu baax soxna yi nga xamante ni ñoo jàppale Ahmed moom ci wàllu boppam xam na fi ngeen toll ci moom ndax def na yitte oustaz Seydi Hadj Malick moo ñu den soxna Khady Fall maa ngi ñëw ci Khady Ba soxna Khady Fall mii moo ma wax ay jikko yu wér te moom noonu la wéree ci jub ci man parce que magu kii di kilifaam moo ma ko présenté woon mu wan ma ni que Seydi Hadj Malick rek la am bëgg ko lool ma ne ko koo ma booleel ma jàpp comme yow kii itam def yitte ànd ak soxna Khady Fall ñëw fa ñëwal fa mbooloo mi ñëwal fa daayira bi ñëwal fa waa Roq bi yëpp ma ne leen li ngeen def day seen bopp ngeen ko defal waaye Seydi Hadj Malick ngeen ko defal te loo defal Seydi Hadj Malick Cheikhouna Tidiane nga ko defal loo defal Cheikhouna Tidiane yonent bi nga ko defal sallallahu alayhi wa sallam loo defal yonent bi yàlla nga ko defal surtout jour bi mu tombeel nga xam ni càmbar jeeg heure bi daan na ñëpp ci jaar waaw heure bi booy yi nekk fii yëpp dañ daan brailler teg ba ca kaw waaw ànd ak lëng wala ñu def lu leen neex ba fajar ñu romb la waaw dem perte ñëw tëdd ngelaw waaw ak temps ni mu chéré mu def yitte nag ñu fasante kóllëre yàlla def sutura ñu jàppante wax ci yow wax ci sëriñ Cheikh bi waa kër maam Rawaan tabarakallah buy nekk ku jàmbaare ci làmminam la laay abbu teg ko lottu naa ci képp ku fii kilifa ci moom képp ku fii mag ci koñ bi chef de quartier wala chef de village moo xam lu mu ci doon monsieur le maire ak képp koo xamante ni am nga fi cër sëñ Hadj Malick Ahmed Diagne mi ngi lay gërëm di la ziar di la ñaanal yàlla di la wan ni bés bii seen bés la te nii rek la di gërëm ñëpp di sant ñëpp muy góor muy jigéen di ñaax góor ñi ak jigéen ñi tamit oustaz daayira bi anam dem na tabarakallah ngeen yokku parce que Seydi Hadj Malick laa bokk ñu ngi lay séentoo xam-xam te Seydi Hadj Malick laa bokk ñu ngi lay séentoo jël werd te di ko taxawal fii lu fi war a dund ci diine taxaw leen ci Seydi Hadj Malick laa bokk ñu ngi lay déglu ci leneen ak leneen loo xam ne lépp suñu borom lay nekk lu dëgg ngeen gën a góorgóorlu jàpp wax naa ko sànq ku leen yàlla booleen bu leen ut keneen Cheikhu Tidiane lu tax buggul keneen di ziyaare ji ñaar ku bokkul ci tariqa bi mooy ñaari docteur bu ñu la fajee du ñu xam ku la faj te Cheikh xam na ni li mu yor dafa wér li ko maamam jox parce que daf ko bàyyi lépp loo yor maay sa murabbi maay sa muallim moo tax mu wóolu boppam ba ni la bul dem ziyaare ji keneen ba mu naan ba mu defee ni maa la defar xam nga maa la defar dafay yow te fii ku tëbb Cheikh la tëbb kon bu leen yàlla boolee direct ci compteur bi direct góorgóorlu leen góorgóorlu nag bi ci làmmiñ ci jëf la man yarju liqaa rabbihi fal yaamal la wax waxul fal yaqul fal yaamal amalan saalihan lu tax yaamal amalan saalihan tabaraka allazi bi yadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir allazi xalaqa al mawta wal xayata li yabluwakum ayyukum amala gis nga amala muy feeñaat am déet kon Seydi Hadj Malick fierté mooy bu ñëwoon ci tànk bi ni comme li nga wax comportement bi de am na solo malaaka yi jamono boobu nag dañuy wër tànt bi tànk ñu ngi def asgar ñu ngi tudd yonent bi ñu ngi def waxtaan yàlla deel yërëm ñii deel jéggal ñii am na beneen xadis bu ñëw ni ñàkk a jóg dem toog seen sëriñ moo tax yàlla baalagu leen seen bàkkaar yi ndax genre yu mel nii dafay xeeñ parfum ci ñoom bi ci topp mooy dañ koy présenté yonent bi plaideel ñi tey ku fi am li nga wax sànq ku fi jóg yàlla fay la sa bàkkaar kon yàlla na yàlla doolu sutura donc dañ leen góorgóorlu loo rek a fi des góorgóorlu nekk jullit sagal suñu bopp sagal yàlla sagal suñu bopp sagal suñuy sëriñ Seydi Hadj Malick sagal nañu fépp est-ce que ñun ñu koy sagal loolu mooy problème te koo xam ni sunni la woon xamul caaxaan bu ñu fekkee caaxaan ci tànk baaxul maa ngi koy jiital na sama bopp ndénkaan yooyu di ko jiital ñëpp ñu ngi gërëm bu baax képp ku fi toog yal na yàlla fay leen ba ci waa kër Maam Borom Touba ñu ngi leen di gërëm waa kër Cheikh al Islam bu fi amee ñu ngi leen di gërëm waa kër Alaaji Maalik ñu ngi leen di gërëm ñëpp benn lañu ñuy Sénégal wax naa ni Sadio Mané lu mu dugal ku gagné Sénégal a gagné donc Habib Beye la xaw ma ku lu mu dugal ku gagné kon Sénégal rek a fi nekk lii la yàlla soxla ci ñun lii nag
na nekk ci tànt bi na nekk ci dëkkuwaay bi na nekk ci xëy suba gi na nekk ci leneen ak leneen ak leneen insha allahu rabbi yàlla yàlla dool leen sutura sëriñ bi wax na ma nag moom commencé na liggéey am na ci lu muy yëngatu na ngeen fexe di yëngatu tamit jullit dafay yëngatu bañ a lonk ci kenn loolu mooy yëfu jullit góor du lonk ci kenn da ngay ñaq yaakaar yàlla ci fépp ku xëy yàlla lay uti ku toog di xaar yàlla ngay xaar te ku ci am fula rek yàlla defal na ko yàlla nañu yàlla dolli sutura man nag seen mbokku taalibe laa du ma sëriñ wax naa ko barki démb benn sëriñ la ñu am muy sëriñ Babacar Si Mouhamadul Mansour muy Seydil Hadji Malick ci kaw suuf yàlla na ko yàlla may fan wu gudd ak wér moom ak suñu baay yi mu àndal yëpp ñu dund yi gunge ñu lii mu taxawal yàlla na ko yàlla mottali mook yeneen sëriñ Muntaxa tamit noonu Cheikh al Islam bu Kaolack noonu ñooñu ñu am xulafa yooyu yàlla na yàlla dëgëraleen yokk seen ñu leen di ñaanal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla na yàlla la mottali yàlla nañ fi dajewaat ku fi indi soxla yàlla na ko yàlla faj ku fi indi jàngoro yàlla na ko yàlla saafara ku fi indi mébét yàlla na ko yàlla mottali maa ngi ànd ak nag sama benn xarit xam naa la ngeen di defan sama garde corps du sama garde corps sama xaritu xale la woon ci baayam moo daan nodd ci jàkk Serigne Babacar Si chaque fajar 4 heures du matin Pape Amadou Seyli Diallo ku ko xamul waaw ñoom nag ñun nii la ñu mel ba ñu nekkee xale man moom ak Serigne Sidi Ahmed Si bu Al Amin ñoo daan ànd ñoo demandoo woon programme moo tax ma jóge fa ñëw fii muy Pape Malick Serigne ko tuddee Pape Malick bu Serigne Babacar Si radiyallahu taala moom lañ ko tuddee tabarakallah moom laa àndal ni mu gunge ma seen wet yi la dëkk tabarakallah mais du garde corps du dara garde corps sax liggéey la macha allah yàlla na yàlla dimbali waa sécurité bi waa sonorisation yàlla na leen yàlla fay lu fi indi ak lu fi waay dugal lu mu mën ci doon ci lekk naan set lu ñuy tàllal wala lu ñuy toog wala lu ñuy dégloo wala lu ñuy gis ak lu mu ci mënta doon ak escorte bi sax yàlla na yàlla defal suñu mbir ñun ñëpp yàlla mën na ko am na ko sañ na ko ci barki sallallahu alayhi wa sallam ci barki Cheikhuna Tidiane ci barki maam Cheikh Ahmad Fouti maam Seydil Hadji Malick ak njabootam muqaddamam yëpp ñu jàng fatiha salaatal fatihi ayatal kursi li ixlaas falaq ak naas def ko hadiya rasulullah sallallahu alayhi wa sallam hadiya Cheikhuna Tidiane hadiya maam Cheikh Ahmad Fouti maam Cheikh Seydil Hadji Malick ak njabootam ak mag ñu baax ñi ñu ko seqaloon ba Sénégal jàmm ji yàlla na yàlla xool ci ñoom daal ñu suñuy bàkkaar fajal ñu suñuy aajo saafaraal ñu suñuy jàngoro ñu tase fiwaat ay ati insha allahu rabbi tabarakallah waaw le 3 janvier sëñ Babacar da ngay def xadara takkusaanu sëñ Babacar ci Tëngéej waaw daayira mooy invité d'honneur waaw dañuy ñëw suñu lañ demlee dañuy dem waaw def leen noonu rek borom enveloppe yi daa ñëw toog ci koñ bi rek yore xaalis ku ñëw rek mu jox la enveloppe mais du teew mu dem ba bis nag yàlla nattu ko mu xewle gaa yi yónnee ko enveloppe mu toog di kaas nii dañoo baaxul lu ñu rek ma taxaw ci nangam jabar ñu ne ko déet ku nekk loo leble la kamaatu diinu du daanu mu ne ko li nga leble rek dañ la daan woo pour nga ñëw ngay yónnee ñoom tamit yónnee nañ jàppal ci yàlla waaw ku wootee ñu ñëw buñ la woowee demal wuy ji lan la te xaar ëllëg ñu def ko après ñu tëj salaatal faatiha ñu ñaanal réew mi jàmm suñu sëriñ si jàmm xol yi jàmm kër yi jàmm ba pare diine ji tamit jàmm tabaarakallah xeex amul njëriñ kii wax na ko sànq seytaane nag ku sincère la moo tax mu wane boppam man des fois dama koy faamal ndax seytaane am na jikko boo xam ne ñu des fois jullit ñi amuñu ko mooy sincérité parce que daf ni yàlla bi nga ma fi bàyyee lu ma gis lu nar a baax dama koy yàq moo tax sànq sa aaya bi ngay wax noonu waaw moom nooneel lay def lu baax lay bañ a gis kooku sincère nag am na koo xam ne da koy toog moom la yéene ci xol bi mais tudd ko ci làmmiñ bi yàlla ne yaquluna bi alsinati ma laysa koo gën a garaaw seytaane te jullit a koy def kon nañ yàlla raxasal yooyu yëpp yàlla def ni ñu war a mel fi ñu bokk tamit lañ fa war a def yàlla orienté ñu ci lañ fa war a mos yàlla nañ ko yàlla mosal jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam